أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل شهدت أن الله رب الخلق وأن أحمد رسول الحق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen saare di tàmbalee ci nuyoo bi Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mooy imam bi di ci teg Serigne Bara Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ Touba Abidjan ñoo ngi fii ci daayira Touba Adjamé nekk ci capitale Abidjan mi nga xam ne mooy réewum Côte d'Ivoire ñoo ngi fii ànd ak Serigne Moustapha Mbaye ak Serigne Issa Ndiaye Serigne Moustapha ñoo ngi gis nga plateau bi ni gaa ñi góorgóorloo ni mu jekke kon Serigne Moustapha man lan laa jox nga nuyoo bu noppee ñu jox Serigne Issa Ndiaye doog a ñëw nag ci question yi. yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak ci sa sant di njëkkal nuyoo ba ci Serigne Mountakha Mbacké xalifatul am tekki Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalifa maam Cheikh Raye Fall babul mouridine yéen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. taarfakalla Serigne Moustapha nuyoo bi am na solo Serigne Issa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngi leen nuyu leen saare ñu ñaan suñu xalifa sëñ Mountakha yàgg fii ci wér ñaanal Cheikh Jëmbu Fall ak mboolem xulafaa yi di ñuy ma bokkal plateau bi di Cheikh Moustapha Mbaye bokk ci Cheikh sëñ Touba yi di ko am ko am xam-xam ci ñàkk kañaan ñu koy di ko saar baax di nuyu sëñ Alaaji Mbaye di nuyu mboolem waa daara ji sëñ Baara jëriñ daara ji ak mboolem yi ne ci daayira bi di ñaan yàlla jataay bi yàlla bu nekk jataay bu ñàkk solo yàlla nekk jataay bu am solo liñ ciy wax yàlla nañ ci jariñu bu jaay Seexul Xadim. tarfakalla Serigne Moustapha bala ñoo ñëw ci yow ñu leen di fàttali ne réew mii di Côte d'Ivoire fi la ñu njëkk a déggee kër Serigne Touba en Afrique en Europe Asie Australie fii la ñu njëkk a déggee kër Serigne Touba ci bitim réew Serigne Moustapha kon ñu ñëw ak yow ci laaj yi rek Serigne Touba Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba naka la daa dundale weeru koor ak naka la ko fonkoon ak ñi mu ko daa gàttandoo ba bind ci sax yaari xasaayit benn bi di yaa xayra dayfin bi ci des di yaasal busaaraat Serigne Moustapha naka la Serigne bi fonk woon koor gi ak jagle yi ci nekkoon ak li ci nekkoon lépp lu ko sëñ bi daa dundale Serigne Moustapha. jërëjëf suñu Fallou xam nga dafa am lu nu fi indi am lu nu fi bàyyi. li ñu fi indi ci bàyyi na fi nag moom mooy xitma ak ibaada nag moom mooy jaamu yàlla weeru koor nag dafa bokk maanaam ci weer yi nga xamante ni dafa bokk ci ponk jaamu yàlla yi sëriñ bi nag maanaam bi nga xamante ni suñu borom dogal na maanaam mu ñëw lépp loo nga xamante ni seen i maanaam lu suñu borom farataal la ci diine rek loolu si sëriñ bi da ko fonkan Sëriñ Tuubaa musta fonka di lenn loo nga xamante ni maanaam lu suñu borom ba maanaam santaane la maanaam ci wàllu diine weeru koor nag ni ko sëriñ bi daal dundale mooy su mu sànni jub si sëriñ bi dafay kontaan dafay kontaan te loo xamante ni maanaam yéeme na ba lépp loo nga xamante ni maanaam da ko sant sax da koy def day kontaan ndax maanaam weer wi nga xamante ni seen maanaam mi ngi jub si moom weeru koor yi nga xamante ni weer la woo xamante ni maanaam weeru ibaada la ndaxte weer wi maanaam weeru njëggal la ak yërmande moom weeru koor fa tabaarakallaahu weer la woo nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi jaam yàlla ba ci mande yàlla su borom ba daf koy fulandi maanaam moom weeru koor benn ci wàllu jaam yàlla ci wàllu it nag maanaam bernde lépp loo xamante ni yaa ngi ko ci def rek yàlla suñu borom ba maanaam daf koy fulandi koor nag dafa nekk loo xam ne dafay ponk bu am solo boo xamante ni maanaam Sëriñ Tuubaa daf ko fonkan ndax koor dafa nekk loo xam ne soo wooree di jaaw maanaam di ñaan yàlla koor ga maanaam dafay gaaw a nangu moom koor gi sëriñ bi nag maanaam fonkan ko fonk koo xamante ni sëriñ maanaam yéemi na ci biir sax maanaam képp koo xamante ni maanaam mus ngaa ñëw nga maanaam fa tabarakallaahu di ko dis dara sax daf la naa xanaa gan ko bu sedd gi moom ko fay terale nga ne ko waaw sëriñ bi di daal di joxe ndigal nii képp lépp loo xamante ni itti woon na ko rek maanaam nañ ko jox ba gis ci sëriñ bi fonk koo xamante ni maanaam fonkat na ko weeru koor moo tax ba bi nga xamante ni weeru koor yu jub si na dafa daal di wolu maam Cheikh Raye Fall bi mu wolu maam Cheikh Fall ba mu ñëw nag daf ko daal di xamal ne ko tey jii damay am gan
gan goo nga xamante ni mbooleem gan bu ma mos a am ci àddina rek gi gën laa gën a fonk damaa bëgg nag maanaam nga teralal ma ko moom gan gi xam nga maam Cheikh Rafal su mu sànni yaakaaru sëñ Touba bu sëñ Touba di wax du ko dégg du dégg wax sëñ Touba léegi nag bi ñu génnee nag ci la xamal suñu yaara mbay ne ko li sëñ bi sëñ Touba di wax lu mu doon mu ne ko dafa nii dafa am gan goo xamante ni gan gu mu fonk la goo xam ni dafa bëgg maanaam nga terale ko gan gi ba mu waxee loolu Cheikh benn ko nekkoon weeru koor bi ñu jëm nag moom lay wax boobee nag ca la maam Cheikh tàmbali nag maanaam di togg ay ndogu nag maanaam di ko indi maanaam ci biir Sëriñ Tuubaa kon noonu la fonk woon aussi bernde yi ngir néew doole yi ak jullit yi kon waaw bu wér ndax xam nga jaamu yàlla ci boppam li ci njëkk ci jaamu yàlla mooy iman al iman billahi taala nit ki dafa war a gëm yàlla gëm ni yàlla suñu borom ba moom moo koy rey gëm ni yàlla suñu borom bi nag maanaam moo koy dekkal al iman xam nga islam bi nga xamante ni maanaam islam ñëwagul woon booba tawhid moo fi nekkan booba su nit ki amee iman gëm yàlla rek gëm yàlla suñu borom ba moo koy rey te moo koy dekkal rek booba jurit la waaw booba jurit la booba tawhid moom moo amal léegi nag bi nga xamante ni seeni maanaam nag yonent yàlla Muhammad ñu ñëw na nag mooy nabiyul mursal bi nga xamante ni nag moom la yàlla suñu borom ba yónni ci mboolem alam bi moom nag ci daal di indi nag maanaam islam nag kon nag léegi maanaam il faut que nit ki maanaam da ngay am iman bala ngaa def dara nangu ko soo amulee iman boo jullee kenn du ko nangu boo jàppee kenn du ko nangu boo sangoo kenn du ko nangu fokk nga gëm yàlla kennal ko ba noppi nag léegi maanaam lépp looy def nag maanaam nag nga soog ko nangu gëm yàlla bu noppi nag daal di nag du tecc na daan nag salawaatul xam sax maanaam du li juróom xam nga dégg nga ni ko sëñ bi waxee woon maanaam ca dëkkam ba wallaay wal tusbitan fii jamaata tuqim salawaatil xamsa daxban yaxkim xam nga kon sëriñ bi amul genn jàmm yàlla boo xam ne sëriñ bi maanaam daf di nawal déedéet léegi nag zakat azaka sëriñ bi nekk loo xamante ni maanaam musu ko sàgganee sawmu ramadana te nekk loo xam ne maanaam sëriñ bi maanaam musu koy nag maanaam sàggane benn yoon kon nag bu mel ne kon léegi maanaam bernde dafa nekk loo xamante ni maanaam ci xeeti jaam yàlla yi la ndax soo déggee maanaam mi yonent bi wax ni reggal benn biir moo ëpp doole tabax jàkka moo ëpp doole tabax jumaa ba tey boo duggee ci biir arrangement bi sëñ bi mi ngi naan wa awqihu salaata fil jamaa wa atimu taama di leen tàmb ci julli mbooloo yi te gën di joxe ñam waaw kon la joxe ñam sëriñ bi lu sëñ fonk la tarfakalla sëriñ Moustapha muy lu am solo andi nga sëriñ bi ak weeru koor ak taalibe bu mag boobu mu waxoon ne ko gàttandul ma gan gi te waxoon ko noo xam ni borom yi jagle rek ñooy dégg loolu moom it yàlla mu dégg ko mu jaare ko ci sa maam ba déggu sëriñ Moustapha sëriñ bi kon foofu moo doon biir Sénégal muy Bawol Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba muy Bawol boo xam ni ak kajoor boo xam ni ab tànk musta laal ndox tubaab yi ñëw def seeni pexe ba jële ko fi yàlla dogal moom it pexe moom mu nangu ko ba dem ci réew yi nga xam ne mooy Afrique centrale Serigne Moustapha seetal téeméeri at ci ginnaaw rek boo ko seetee Afrique centrale forêt bi nu mu mel forêt classée mu xam nga munoo jaar fenn ànd ak noonu mu mel ni rab yi amee rab yii di matt ak rab yi nga xam ne dañuy piqué dañuy jam yëpp am foofu Serigne bi moom it nan la doon dundalee koor googu ak noonu mu wéete foofu ci Afrique centrale moom dong ak yàlla képp ak yónnente ba ak dëgër laayam waaw kay foofu boo duggee ci biir mbindum sëriñ bi asiru maal abraar xiina aziru wa zanna al ida an il unaka aziru masiru maal axyaari lillahi binnabi wa ma li xayrillaahi awdu masiri xam nga loolu maanaam sabab la woon ci biir sabab soosu nag maanaam ñi mu àndala nag muy ahlul kitaab yi ñoom ñu ko génne woon nag maanaam ngir yóbbu ko foofu maanaam ngir de ko sànki ngir maanaam wàññi doole diine fekk ne boobu sëriñ bi lu mu waajalan la ndaxte boo xoolee maanaam ci mbindum sëriñ bi ca ginnaaw maanaam ca Masaalikul Jinaan ba ñu ni boobu ba fukki at ak juróom la am yaa ngi koy dégg mu naan fa kullu man sa'alani fa lil jawaab qabla wala tujaadilu ahlul kitaab fa kullu man képp koo xam ne sa'alani laaj na ma rek fa lil jawaab danaa ko tontu xam la lu jiitu wala tujaadilu ma damay daje ak ahlul kitaab yi kon xam nga sëriñ bi yàgg naa waajal ab dajee ma ahlul kitaab yi bi nga xamante ni dem nañ léegi nag maanaam ba dogal ba agsi nag ñu gis sëriñ bi nag ñëw maanaam di woote mbooloo mi wusti ko nag maanaam
tubaab bi yaakaar ne kii maanaam dafay xëcc maanaam cërub àddina sëriñ bi xamal leen léegi nag man xëccuwuma cërub àddina man ci yàlla suñu borom ba laajum léegi nag ñoom condition bi nga xamante ne tubaab bi imposé woon na ko sëriñ bi dafa bañ boobu condition léegi moo tax nag léegi maanaam ñoom ñu imposé ko ñu ko ne kon léegi nag dañ lay exiler ci biir boobu ñu ko bëgg na exiler nag dañoo bëgg na déstabiliser mbooloom wàññi mbooloom su ko defee nag maanaam mën a yàq ngëm-ngëmam ak pas-pasam waaye loolu maanaam jàllul moo tax léegi sëriñ bi daal di wax nag ni aziru man damay dox maal abraar yi ànd ak maanaam abraar yi muy ñi nga xam ni dañoo lab ci maanaam ci leeri suñu borom yi wa zanna al ida mu ni nag ak mi nga xamante ni maanaam maa ngi ànd ak noon yi maanaam di dox booba maa ngi àndal nag abraar yi ñi nga xamante ni dañoo lab maanaam ci leeri suñu borom yi suñ bi xamante ni léegi nag masiir yi man damay dox bi may dox nag maal axyaar yi maa ngi ànd ak way tànneef yi lillaahi ci yàlla laa jëm bind bi ak yonent Yàlla Muhammad wa maa li xayrillaahi amul lu kenn yor man Sëñ Tuubaa ma topp la ca di la ca ñeeba la ci topp ku yàlla di yoon bi te aw du ma siiri du ma suñu prisonnier kon dégg nga wax Sëñ Fallu lii moo tax ñoom ne ñuy léegi nañ ko exilé nag maanaam génne ko bi ñu ko yóbbu it nag maanaam ci barab boobu ñu ko sànni woon barab boobu nga xamante ni sëriñ bi nee na muy Balfali wóor na fa maanaam ba wóoru ko ba weeru ko jeex sëriñ bi nee na amul lu mu dogee xobi garab la daa ci maanaam di dog kooram foofu ci ba ci Balfali wóor na fa ba koriteem nga jeex Sëriñ Tuubaa nee na awma lu mën na te muuri koor Maam Musaa Ka nee na xuroo fi qad aflaha man tazakka la daan def ko muuri koor qad zakka kon nag dégg wax bi waaw loolu nag moo li waral ni la kon léegi maanaam sëriñ bi moom jaamu yàlla daf ko de jàllan lu ne ci biir foofu it nag maanaam métti bu nekk Sëriñ Tuubaa daj na ko fa Sëriñ Tuubaa nee na fi ñu ko sànni wan ban ko fa sànnee laat na ko fa sànni dañ fa sànni ak kéwal sëriñ bi ne bi ñu sànni kéwal ga am na lu mel ni maanaam ay xorondom da nga daal di lekk fa sànni maanaam kéwal ga waaw tarfakal sëñ Moustapha am na solo mu mel ni it foofu ci Afrique centrale muy réewum Gabon ak Congo ak li wër réew yi bootu foofu yëpp bi fi sëriñ bi nekkee mu mel ni noonu mu doon def ci koor gi it nga xam ne woor ba noppi amul dara lu mu doge lu mooy xobi garab lay wit yéey ko ba mokk mu wann ndox ma yàbbi gere mbaay ga xam nga loolu mooy ak jagle léegi sëriñ bi ndax diine ji maanaam lu mel ni julli dafa mel ni foofu nekkoon na fa di jaamu yàlla tubaab yi mel ni dañ koy empêcher maanaam dañ koy gàllankoor mu mel ni am na jàkka ju mu defoon foofu mu mel ni daf ko sampoon ay bant doon ci nataal jàkka rek mel ni tubaab yi dañuy ñëw di ko empêcher bay buddi jàkka jooju ak sëriñ bi jotaay boobee nan la mujj dikkee sëriñ bi mu ñibbisee Njaareem wala Tuubaa xam nga sëriñ bi dafa ñaan yàlla suñu borom ba ni ko bi nga xamante ni sanc na Tuubaa lim ko njëkk a wax mooy wal tusbitan fii jamaata tuqim salawaatul xamsa da ban yaa hakim wal tusbitan fii dama bëgg nga saxal la ma ci sama dëkk bii jamaata mbooloo moo xamante ni tuqim dañuy taxawal salawaatul xamsa julli juróom waaw ok tarfakal Serigne Moustapha ñoo ngi lay sant di la gërëm wax ji fusaana am na solo jërëjëf maanaam xam-xam la géeju nga ci sëriñ bi ndax ku dégg bay di ngay indi wallaay ak ni nga ko jekkoo wallaay ñoo ngi lay ñaanal yàlla guddal fan wi amiin amiin tabaar fakàlla insha allah wallaay bu subaak jàmm bu ñu fa yàlla fekkaloo Serigne Issa Ndiaye oustaz ñu xam ko fii ci daayira Touba Adjamé moom la ñuy dalal ci plateau bii mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ngeen ne àndoon ak Alaaji Fallu Mbay fii ci daayira Touba Adjamé wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu jox Serigne Issa rek mu tàggoo mooy maaleykum wa rahmatullah Cheikh Moustapha ñu ngi lay sant gërëm parce que fa nga jóge sori na sëñ bi jaarale ko ba nga ñëw bu fii ñu ngi lay sant ci woyof gi ak kàddu yu leer yi nga fi indi di ñaan yàlla kàddu yooyu nekk ngërëm ci sëñ Touba amiin amiin ngërëm la xam ne law ci dongo yi yëpp ba naal yi nga xam ne dañu naal fii naal ko feneen yàlla àggale ko si jàmm ci barke weeru koor yu ñu nekk barke Alaaji Fall